bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi ajmain. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di waxtaan nag ci màggalu Tuuba muy xew-xew bu rëy boo xam ne àdduna bépp ñuy maase di ko bàyyi xel ñu bari di jóge fu ne bari yu bari di ko wuy si kon baax na ni fàttali mbokk yi mais ndigalul Sëriñ Tuuba loo xam ne radiyallahu taala am na ko joxe woon doon ci sant yàlla doon ci santalelu yàlla ndax bi yàlla wàcc ci nattu boo xam ne daa jur xéewal nattu boole kook ay noonam yóbbu ko loolu nattu la waaye nattu nag ay xéewal lay jur. ab jullit saa bu ko yàlla tegee nattu rek benn muy yëkk ci ay darajaam ba muy sippi ay bàkkaaram loolu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko wax. sëriñ bi nag yëg ni nattu bi xéewal la ko jural tax mu ne day sant yàlla ci bis bi nattu bi tàmbale woon waaye mel na bis boobu it la nattu bi jeex. màggal nag bisu cant la boo xamante ni Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moo ko def ba noppi sant ko mboolem taalibe yi topp ci ginnaawam mu doon cant goo xam ne da koy delloo boroomam ngir ay may jum ko may mu dëppoog bis bi mu tànn na ngir sant ko Tuuba sant ko sunu borom ca bëgg it mboolem taalibe yëpp ak mboolem julli yëpp ànd ak moom santale ko mooy bisu fukk ak juróom-ñett ci weeru màggal muy safar muy 18 safar yàlla dogal na nag at mu jot taalibe yi dañ koy màggal fuñ mën a nekk rawatina fii ci dëkk bii di Touba. ci njaareem la ko woote woon diggante 18 ba 21 diggante yooyu ay waxi ci am waxoon ne bis bii la bëgg ñu sant la ko ci yàlla képp koo xam ne mbégam sa mbéga bu ak seetee nañ ko ci sant la yàlla waaye lu jiitu loola it daan na ko junj ci ay mbindam ba mu nekkee ca tukki ba di wax ne fas naa yéene sant sama borom ci sama dëkk ba wax ne bëgg naa dellu Tuubaa sant yàlla ci xéwal yu rëy yi ma defal biñ ko indee ñaareel nag waaye indi ko nekk foon ci sagom tubaab yoo ko fa téye woon waaye foofu la tàmm lay joxe ndigal li ñu di sant saa bu at dikkatee mu def ay bernde bégal jullit ñi joxe woon ndigal ci loolu moo dem nag ba bi mu fi bàyyi ko it Cheikh Mouhamadou Moustapha mi taawam bu ki njëkk a wuutu wéyal loola ci ba ni mu génnee àdduna mooy tam Cheikh Mouhamadou Fadal ñëwee nag 1947 la ko tàmbalee woote Touba kon mu mel ne yéene ji sëriñ bi amoon ci sant yàlla sant le boromam sant boromam biir Touba sëriñ Fall dikkee loolu la jëmoon. muy loo xamante ne nag moom yàgg naa am yéene def ko rawatina bi mu nekkee ci tukki bi ko tubaab yi yóbbu Gabon amoon na yéene bis bu dellu siwaatee Touba sant fi boromam yàlla dogal na nag dellu siwaatut lu dul bi mu génnee àdduna dellu siwaatut Touba ba ni mu génnee àdduna looloo tax Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké eggaleel ko yéene joojo daal di woote cant gi fii ci Touba muy bisu cant kon boo xamante ni lépp lu dagan rek lépp lu dagan ci lislaam rek mënees na ko koo cee santale mën naa nekk bernde mën naa nekk jàng alquran mën naa nekk salaatu ala nabi mën naa nekk jàng xasida yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni mënees na ko def ngir santale Sëriñ Tuuba yàlla ci bisam bi. kon ak sant yàlla la boo xam ne li sëriñ bëgg ñu ko ci def mooy li ñu def ci ko sant yàlla ndax sant jaamu yàlla la jaamu yàlla yi gën a màgg ci la bokk ndax ab jaam lépp na ci moom rek xéwalu yàlla mi ngi tàmbale ci xéwalu amal ko doomu aadama mënul ci boppam dara yàllaa ko amal ci coobare boppam waaye li ko fi bàyyi yàlla li tax nga man fee ne it yàlla kon loolu lépp ay xéwal la xéwal boobu daa laaj sant waxtu wu ne moo tax sëriñ bi woote cant googu cant gi nag yàlla dañ koy sant dañuy wax ne sant xol a koy def aku làmmiñ ak i cër
sant sa xol muy xéewal gu la dikkal nga nangu na ci yàlla la jóge fu mu mën a jaar dafa jaar waaye xéewalkat bu mag bi yàlla ndam rek moo am waaye nag ci ay loxo la koy jaarale mu agsi ci yow bëgg na it fam jaar nga sant leen waaye da ngay sant yàlla mi nga xam ne mooy fa la xéewal ga bale di ñëw yëkku ci sa xol di ci teg it nga di ko wax ci sa làmmiñ di sant sa borom di ko gërëm ñetteel ba nga jëfee ko ci say cër mooy ne xéewal gi yàlla jox li tax mu jox la ko nga def ko moom. Sëriñ Tuubaa dafay wax ni nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam kon dana ko sant ci xalimaam tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàkk sunu borom waaye dana ko sant ci mboolem xeetu sant ci ay jaamu yàlla ak berndeek ay yeneen ak yeneen muy lu ama am solo loo xamante ni bu ko taalibe yi defee ni ko sëriñ bi bëggee dafay jur ak yokkute ci biir askan wi ci biir njaboot yi dégg nañ sëriñ Saliou Mbacké di wax ni ñaari nit buñ dëkkee kii di dundal bis bi keneen ko du ko dundal danañ gis ak wuute ci seen biir te loolu lu xel mën a nangu la luñ mën a jàpp la ndax sunu borom moo wax ni ku ma sant ma dolli la la in shakartum la azidannakum bu ngeen ma santee ma dolli leen kon nit ki bu amee xéewal ba yëg ni am na xéewal bu sante borom da koy dolli. Cheikh Sidi melal na ko nee na boo demee jàkkam ji ci njëriñ kuréel yu bari ñoo fay dajaloo si ñii day ñëw ngir seen borom jaamu yàlla waaye day ñëw ngir xéewal yi fay rot mën caa taatal di wax àgg ci wax ne moom asaka warul ndax asaka li tax mu war nit mooy da ngay am ni sab denc ko at moom nag bisu set li koy dikkal ëpp na ni sab waaye nag du fanaan ko asaka warul ndigal loolu la joxe woon Sëriñ Fallu ñu indi ko Tuubaa radiyallaahu anhum jamii'an ñu di ko woote ba nëgë ni waaye gis ne lépp lu ñu def te yàlla tax day yokk day màgg. looloo tax cant gi muy màggal gi am ay jeexit yu bari yoo xamante ni mi ngi koy am ci nit ñi ak ci biir askan wi jeexit yi nag bokk na ci dafay gën a dëgëral ab ànd ci wàllu nekkin wi ndax xam nga ni bokk na ci ni ñuy dundale màggal gi tamit mooy jokku mbokk te xam nga ni jokku mbokk lu ama am solo la lu sunu borom santaane dafay yokk wërsëg dafay guddal aw fan waaye tamit dafay gën a rattaxal ab ànd ci diggante nit ñi te nit ñi seen diggante bu rattaxee rek jàmm dafay am kon màggal gi mën naa doon jumtukaay ngir gën a dolli jàmm ci biir askan wi ci diggante taalibe yi ci seen biir ak diggante taalibe yi ak yeneen mbokki jullit ñi nga xam ne sax duñ ay taalibe murit waaye nag dañuy ñëw Tuubaa ngir dundal ko loolu it lu ama am solo la ci wàllu dundinu diine it lu ama am solo la ndax nit ki ci biir ci jaamu yàlla ci la ak ruuxam di dundee jaamu yàlla yi nag bu ko jëmm ji dee def moom dong baax na waaye am na ci yoo xam ne buñ ko dee defandoo ci lay ëpp gëdda ci lay ëpp doole loolu it lu ama am solo kon nit ki ruuxam dafay yeesaat su ñëwaatee Tuubaa ci barab bi ziyaare barab yi mat a ziyaare jaamu yàlla gën a yokk ak góorgóorlam ci jàng alxuraan ak dundal sunna yooyu yëpp dafay am solo. ba tey ngeen gis ne lam santaane woon mooy nañ ko ci sant la yàlla julliti àdduna yëpp ñu ngi koy wuy si tey fu ne ci àdduna ña ngi koy ñëw ñi mu bokkal lislaam ci réew yi moom kenn waxatu leen ñoom moom ñoo bokk bis bi saa bu ñu wootee kilifa yëpp ay ñëw yebal seen délégation ñu ànd di fi dund diini jooju ci anam gu doy waar menn mbaar day ëmb mbooleem li Sénégal am ci ay jullit ak kuréel yi ñu mën a bokk dañuy daje ci menn mbaar di waxtaan ak diini loolu bëri fu ñu am nga gisit ñi yëngu ci politique ak li ñuy wuute fu ñu jëm bu màggal dikkee nga fekk la ñu dajale ci benn barab xeet yi ci réew mi ni ñuy làkkat ni ñu wuutee ñëpp da nga leen fekk ci màggal gi kon muy Carrefour boo xam dafa dajale Sénégal ci benn barab ñuy sant yàlla seen borom. ci wàllu koom it màggal gi am na ci jeexit yu bare yu muy def ndax xam ngeen ni bernde moom ku ko wax consommation bi dafay gën a yokk maanaam li nit ñi jëfandikoo dafay gën a yokk te xam nga naaw askan moom nit ñi li ñuy produit li ñuy liggéey di ko consommer loolu dafay tax koom mi ci biir réew mi di gën a yokk
am na sax jàngat boo xamante ni waa université Bambey def nañ ko ci at yi weesu muy jàngat boo am solo bu tege ci xam-xam boo xam ne ñoom wax nañ ni 250 milliards màggal gi dana ko dugal ci koomum réew mi ci fani màggal gi rek. loolu nag ay borom xam-xam ñoo ko teg te ña ko teg ñoom ñëpp duñ ay murit waaye ay borom xam-xam lañ jël seen i nattuwaay jàngat bisu màggal gi liñ fiy consommé li fiy dugg ak yu mel noonu dafay mel ne gis nañ ni ñoom 250 mu ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay milliards yoo xam ne da koy dugal ci kii bi loolu nag lu am solo la ci liñ mën a xamagum nii rek waaye li mën a indi mën naa sax weesu loolu ndax gis nañ Makkatal Mukarrama aj Makka gi li muy dugal ci koomu Arabie Saoudite màggal gi nag da ko xaw a nuru ci anam boobu ndax moom mooy ndajum diine l'islam mi gën a rëy ginnaaw Makkatal Mukarrama xamuñ ko ci monde islamique ci réewi jullit ni fu fi am ndaje di amee mu toll nii ci diine lal ko at mu jot mu fay dajale lu ëpp 2 millions jàpp 3 millions loolu moom Makka rek lañ ko gis su ko defee loolu it ay jeexit yu am solo la yoo xam ne yenn rek ci ay jeexitam. loolu mooy màggal Tuuba xew-xew bu rëy boo xam ne amal na njëriñ diine amal na njëriñ société bi am na njëriñ ci wàllu koom-koom am na njëriñ ci wàllu social ci côté yëpp la am njëriñ loolu ñiy gëstu wàllu yoo xam nañ ko baax a baax kon loolu mooy màggal Tuuba di Sëriñ Tuuba santaane woon ko ñu ñaan yàlla dooli ko ngërëm waaye taasu ci barkeem waaye ñuy fàttali mbokk yi xam ne nag ku fi dikk yit na nga xam ne ak jaamu yàlla lépp lu baax lu ñu santaane baax na nga def ko fi waaye lu ñu doon tere ci safaan dañ koy gën a tere fii ndax nit nag fu ñuy amee tuyaaba waroo fa ñu di fi gàddu ay bàkkaar ñu bàyyi xel loolu. salaatu llazi fi kulli lisaanin wa fi safar